sant si yàlla rek lii moom wax dëgg yàlla tontu na si tontu boo xamante ni tontu nit la tey tontu la boo xamante ni yaakaar naa ni diggante bi wurtata jéem a concerné kenn daal. waaw ni nga ko waxee noonu la ko defee ndax it bu fekkee ni yàlla boole na leen gis naa sax ñu ko yóbbu waar mook Sonko si groupe WhatsApp yi sama mbokk APR yi ak ñeneen mais waar bi foofu boo ko digloo ba mu jeex man moo koy doog a diglu nii damaa gis ñu bind si waar moo ko digloo ba Sonko ñëw wax. après ba mu jeex laa ne ki ko doon dugal ma ne ko lii kat du waar. mooy sama xarit la du sama xarit. waaw ndax moom. moom leeral na ko sax di. waaw dañu Sonko doon toon sama xarit si kasa bi la doonee sama xarit. après Sonko nag ba mu koy tànn dafa waxoon ne sama xarit la. bi ñu ko yóbboo waar nag man si biir kàddu Diomaye nee na bi ma nee ko nañ xaritoo dañu kon yow doonoo sama xarit. kon Sonko jàppoon na ni xarit la mais Diomaye jàpp ko. waaw Diomaye parce que jàpp na ni xarit leneen la. waaw dafa jàpp ni kii kat sama nawle la ñu ànd am lu ñu bëgg. ñu ànd nawle am lu ñu bëgg. mais nag kenn nag dafa jàppoon ni kii xaritam la moo tax mu confirmé ko bu nekk kaa ñu xaritoo dañu ko kon xaritoo wuñ. kon nag fee bu ne faa sama xarit la kii ni doon toon sama xarit. loolu du waar. si kon nag ñu bàyyi si xel bu baax a baax. te gaañ xamuñu xarit sax ñiy def waar xamuñu xarit. non xamuñu. xam nga man tey suñu la laajoon ni soo sa xarit la nga ni déedéet. waaw man damay leneen laay gis. leneen laay gis. mais duñ gis ni pour ñoom xam nga nit ki mën ngaa kii ak moom sax loo xamante ni sa xarit nga koy defal te maam nit ki mën ngeen a ànd boo xamante ni mooy gën a dëgër sax affaire xarit ndax xarit ñu si ëpp. booy ndaw si booy xale bi neex na te dinaa ko de booy xale bi nii. xarit yi noonu la ñuy def bu ñu toogee ànd booy xale bi nii xale ba naa ñoo xale bi nii booy diw nañ di ànd dem kër diw xoolal booy nañ def nii saar yoo doo xarit bu maam ñoo yàq réew mi waaw maanaam ay xarit daal dañuy xaralante rek ñoom ñooy ànd di xamalante di yàq deru jigéen ñi di am waayante ay audio di dencalante ay vidéo di ànd di tegi diil di dem si bureau yi di def nangam xarit maam xarit ni ñu àndandoo mooy indi misi ba moom mais nit ki bu fekkee yàlla daf leen a boole ngeen àndum ngor ngeen suudewu yu bëri du ngeen ci dugg. waaw waxee daal du ngeen jaayante daal. na tegal loolu moom bu si dugg affaire yooyu maam da ngeen di ànd boo xamante ni bu am solo la te teewul da ngeen di waxante dëgg. léeg-léeg sax ngeen meroo. waaw léeg-léeg ngeen meroo ku ne téye boppam. waaw mais après ngeen àndaat. loolu mooy ab ànd boo xamante ni moo raw sax xarit mais xarit yi moom daanaka du da ngay dégg ñaan la diw sa xarit bi nga ne sama xarit bi de saa yi man maa ngi ko wax waaye moom xam nga wax si moom lu doy waar. te nee nga sa xarit la. en tout cas daal kàddu yi am na solo bàyyi nañ si xel bu baax a baax si nit nan nga war a ànd ak si nit. ak it lan nga ko war a mën a yéene. ndax koo xam ne dem nga ba fal la président bu yàggut wax na ko. mu ni muy préparé ni bu fi jógee ki ma war a ràmpali. mu wax ni ay pexe teguma fi ay pexe du ma def fi pexe pour toog fi tey jii mu waxaat ni siège bii. tey laa ko gën a yéene te si loolu laa nekk. pour mu toog si siège bi. waaw kooku kon yaakaar naa ni. jërul sax seen diggante nit. am na ci gars yi ku génn ku ni waxam ji na réew mi xam ni président daa nar a sàcceel Sonko ay élection na ci procureur déglu na réew mi déglu. ci wax jooju ndax yéene naa ko kii bi te dinaa def lépp pour mu nekk président. loolu kat ginnaaw El Hadj Sa jóg ñoom ñii nee nañ ñoom dañuy toog ba doyal loolu la waxoon di loolu la Diomaye confirmé. toog ba doyal gi lu muy kii. waaw comme ça Diomaye bu toogee 10 ans jox Sonko toog 10 ans jox ma. jox kat man. ma toog 10 ans. yow ku la joxoon réew mi nga jël jox la ku la joxoon nga jël. bañ a jël réew mi liggéey ko yomb bu amee ministre yu baax doo sonn président Diomaye sonn boo amee ministre yu baax rek laay teg. d'accord. jaajëf. Ndiogou. noo gisee diggante bi nga xam ni